xel moo fi nekk moom laa nëbbu nii xale bi tëdd ni cell waxut ak kenn waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja daldi leen di xutba sàkku ci ñoom Muslim ibnu Haqiil soññee ci ni nañ ko wër ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko sa deret neen na ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen màggat googee ba mu xëyee doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Asas xamal ko ni ko Muslim ibnu Haqiil ma nga sunu kër Abdurrahman daal koy déy baayam te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyaad Ubaydullahi ibnu Ziyaad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon mu wax ko xibaar bi mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ni ko demal nga indil ma ko léegi ibnu Ziyaad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Xurays mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ashas ñu ànd ak lu mat juróom-ñaar fukki nit mbaa juróom-ñett fukk ñoo xam dañoo war Muslim ibnu Haqiil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk bi ñu duggee ak doole mu daldi jóg ak jaaseem génne na leen kër gi ñetteem waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw gaañ ko ci tuñum suuf mi tàmbul di ko sànni ay doj mu daldi génn jëm si ci ñoom yor jaaseem xeex ak ñoom xeex bu tar Abdurrahman jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am mu daldi koy nangoo jox loxo daldi indi benn baax la waral ko ci daldi nangu jaase ji mu yor bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam dafa daldi jooy xam ne danañ ko rey daldi naagu ci boppam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un noonu ñi ko wër kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee mu ne ko laahi jooyu moo ngir sama bopp waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge màkk daal di gestu Muhammad ibnu Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu Muhammad ibnu Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko da ca teg ni lu suñ borom dogal daal fokk mu am wax nañ ni Muslim ibnu Haqiil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk ci ñim xam ñu xam ko ñu ngi toog ci buntu bi di xaar di yëglu ci ibnu Ziyaad ngir mu woo leen boobu mi ngi tax ripp deret kanam gi ak yére yépp tax deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ mu mar lool it bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd mu bëgg koo jël ngir naan ko kenn ci ñooñu toogoon ñu wax am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili la mu ne ko lii da xanaa gis nga ni sedd na lool mu ne ko waaw mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawara jahannam Muslim ibnu Haqiil ni ko waaye xaq yowee kan mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko man maay ki laa biire sama kilifa yow nga war ko man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili
Muslim ni ko li ummikal waylu yal na sa ndey tuskare yow de ko xawma ku la dàq bi ci nga nit yem na naa xila ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar kañu wax Umaara ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di jox muy naan waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari yi sotti ko ci ndox waaye mu naan tuuti bëñ yi ñaari bëñ yi kaw yu wadd ànd ak ndox mu ni alhamdulillah mu ni sant naa yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad bi mu ñëwee nuyuwu ko nanguwu ko nuyu ñu ne ko doo nuyu kilifa gi mun leen déedéet ndax bu ma bëggee rey jëwul ma di ko nuyu bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Xaqiil yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn nga ñëw ngir tasaare leen bëgg a tàqale baati tasaare baati nit ñi bëgg a tàggale mbooloo mi bëgg fi indi fitna bëgg ñuy reyante mu ne ko déedéet loolu de andiwuma waaye waa dëkk bi ñoo wax ni sabaay dafa rey ñi fi baaxoon tuur seeni deret jëf ci ñoom jëf yi Kisra ak Kaysar moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alxuraan téere bi yàlla bi Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara Muslim ibnu Xaqil ni ko man ma naan sàngara wallaahi yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg te yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret di tuur dereti jullit yi di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal di rey ci kaw meram di rey ci kaw njortam ba noppi nag di ko jëlale di fo mu mel ni defut dara ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu Ibnu Ziyad ne ko yow kàccoor bi fu mel ni sa xel sa bakkan di la puus ci di la bëggloo di la xaymeem loolu loo xam ni yàlla dafa dox sa diggante ak moom te it yàlla gisul ni yayoo nga ko mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad mu ne ko amirul mu'minin Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara mu ne ko déedéet yaakaaruma ko yaqiin la ma ci am lu leer Ibnu Ziyad continué di ko ŋañ di ŋañña Hussein di ŋañña Ali Muslim noppi tontuwaatu ko lu cal Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey mu ne ko aha noonu la mu ne ko waaw mu ne ko bismillah daani ko waaye may ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti mu ne ko dénkaaneel mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas mu ne ko yow Omar sama yow di am na nu mbokk ma yow dama am ci yow soxla jógal ma wax la ko waaye Omar ñi mawta jóg ba ni ko Ibnu Ziyad joxe ndigal mu doog a jóg mu sàkku ci moom ni ko dama fay amee bor sàngam nag ma ko fayal te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyad ngir denc ko te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw noonu mu defal ko mu diisoo ci ak Ibnu Ziyad mu dàkkoral ko mu bind bataaxil ni ko dellul bu la waa Kuufa wor ndax weddi nañu ma ni ko bu ñu la war mukk na nga daldi dellu bul ñu bataaxel boobu bi mu ko bindee won ko Ibnu Ziyad mu wéyal ko ni ko Useynu moom bu fekkee soxla woonu dunu ko soxla waaye nag
bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom daal di digal Muslim ibnu Aqil digle ni Muslim nañ ko yéegal ñu yéegal ko ci kaw état kaw taax ma mi ngi kàbbar di wax allahu akbar di wax laa ilaha illa allah di sabbal yàlla di jéggulu yàlla di ñaan waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibnu Himran moom lañ ko boole mu yéegal ko ba ca kaw mu dagg bopp bi puus bopp bi mu wadd ci suuf mu toftal ci yaram wi loolu ñu ngi ko def ci juróom-ñeenti fan ci aw tabaski ci atum juróom benn fukk ci gàddaay noonu it ibnu Ziyad digle ñu rey Haani ibnu Urwa moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reye ko fa dagg booba génn ko Xuseynu ca mag Xuseynu bi mu jotee bataaxelu ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal génn ko Xuseynu ca mag Xuseynu bi mu jotee bataaxelu ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal te ginnaaw bi li xew lépp xew muy rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil te Xuseynu yegu ci dara mi ngi dogu rekk ci dem mu génne Màkka ci bisu ak tarbiya muy bisu juróom-ñetteel ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski bi jëkk ñuy rey Muslim ibnu Aqil ci benn bis rek ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu ñu am ci tiitaange lool wattandiku loo ko it génn gi boroom xalaat yépp te am ci moo cofeel lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni fa ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq dama bëgg nga leeral ma loo bëgg mu ni ko waaw dogu naa ci dem te ci benn ci ñaari bis yi insha allah Ibnu Abbas ni ko dama bëgg nga leeral ma bu fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi dañoo rey kilifa ga ba dàq seen noonu ba noppi ba takk seen mbir door laa woo bu demee noonu de mën ngaa dem waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa nat leen ay jaraafam di lijjanti réew yi bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna ak xeex bul dem man de ragal naa lool nit ñooñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ni ñooy xeex ak yow ña la woo woon la ak cofeel rek boo wutul ñooy wëlbati ko waat dal ci sa kaw ci pexe kilifa yooyu Ousseynou ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay man de jéem na ma jéem a muñ waaye mënuma muñ man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg dem waa Iraq ay warkat lañu bul waru ci ñoom te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa dàq seeni noon nga dem bu fekkee mënoo ñàkk génn te nga dem Yaman ay sange nga fa ay xure nga fa sa baay am na fa ay talib nga beru di bind bataaxit nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñuy woote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am te coono yu bari mën na ci bañ am Ousseynou ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day danga may laabiire xam naa ni it ko am ci man ak ñaan te ak cofeel waaye nag dama dogu ci dem ba noppi mu ni ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale seen njaboot gi bul yóbbaale xale yi ak jigéen ndax man de ragal naa ñu rey la nañu reyoon Usmaan ay soxnaam ak i doomam di jàkkaarloo moom di ko xool giñ naa ci yàlla ne bu ma xamoon ne
bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ni kër tim fii nit ñi duñ ma xeeb la te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def ni ko waaye nag xam naa ni nar ngaa seral rek xolub ibnu Zubayr ci bàyyee gi nga koy bàyyee Hijaas dem sa yoon daal di génn bi mu waxee moom loolu moom ibnu Abbas dafa daal di génn daje ibnu Zubayr ni ko ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas lii mooy li ko ibnu Abbas wax. ibnu Umar radiallahu anhu mi ngi woon Makka bi mu déggee ne Ousseynou mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan ne ko ana foo jëm mu ne ko Iraq boobu mi ngi yor ay bataaxel yu bari ni ko seeni téere seeni bataaxel seeni leetara ngi nii seenu jaayante ngi nii mu ne ko bul dem waaye Ousseynou bañ rek gàntal. ibnu Umar ni ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko diggante àddina ak alaxira yonente bi tànn alaxira bëggul àdduna te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ni kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën waaye mu bañ a deltu gannaaw. ibnu Umar daal di lëngoog moom daal di jooy ne ko dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla waaye nag néew bu ñuy dénk yàlla rek doon dénk naa la yàlla néew bu ñuy dénk yàlla néew bu ñuy dénk yàlla. Abdullah ibnu Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe dafa yàkkamti ab diggam daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not ndax ci Banu Hashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Hashim ko moomati ku yëlifati rek na ngeen xam ni adduna jeex na. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ni Xuseynu yaa Aba Abdillah man di damay leen laa biir te ku am ci yow ak ñëwante la dama dégg ñu ne waa Kuufa dañ laa bind leetar di la woo bul dem dégg naa sa baay di wax ca Kuufa di wax ñii di yokkat naa leen bañ naa leen ñoom itam yokkat nañu ma bañ nañu ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom matale kóllëre du bàyyi ko ci ñoom mukk ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër wallahi amuñ yéene amuñ ak dogu ci dara mënuñoo muñ it des noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxe moom itam tere ko dem bi. Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem bi. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Ousseynou day bu génnutoon moo gën. Abu Waaqid al-Laysi noonu. Abu Bakar ibnu Abdurrahman ibnu al-Haris ibnu Hisham ñëw ci Ousseynou ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan waaw nga bëgg a dem ci ñoom waa Iraq jaami àdduna lañu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa jëm ci sa bopp mu ne ko yàlla la yàlla fay yow sama doom baay ak yi waaye nag lu yàlla atte loolu day am. Abubakar ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Abdullah ibnu Jaafar bind ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Ousseynou tontu ko ni ko dama gént ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ka doonoon naa'ib ca Makka ak Madina moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun dangaa bëgg a dem Iraq maa ngi lay muslul yàlla ci ak ñaayoo. Ousseynou tontu ko ne ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaxira waaye nag ñaayoo de kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jël bu leer di ñaayoo moom amut.
kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax lu ma julli bi ñaayoo amut. noonu Xuseynu yónnee Madina ngir ña woyof ci bani Abdul Muttalib nañ ñëw di fukki nit ak juróom-ñeent ak fukki góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ne ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu ñenn ñi ay doom yu jigéen lañu ñenn ñi ay soxnaam. wax nañu ni ba ñu génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen rakkam doomu Seydina Ali la wax Xuseynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat génn bi nga génn dem Iraq man ànduma ci. waaye Xuseynu d'accord ak moom ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam yebalu ca kenn mu ànd ak Xuseynu ba Xuseynu sax am na lu mu ko ci jàppaloon ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal sa doom daal nga tànn say doom nga tànn ci ñu ànd ak man ci béréb bu ñu war a reye yow say doom la ma gënal. mu ne ko déedéet aji woowuma ñu di la rey di leen rey ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lu mu mën a doon waaye nag ñu boole leen di leen rey amul mu benn njëriñ. man la Xuseynu génn jëm Iraq ànd ak njabootam ànd ak lu ma juróom benn fukki ne ci waa Koofa ñu ànd ak moom. loolu moom mu ngi doon bisu tarwiya ci juróom-ñetteel weeru Zul Hijja ci atum juróom benn fukk ci gàddaay bi. Xuseynu dafa daal di wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa daal di wàññi kawaram daal di yeewi ko ci umraam daal di jublu Iraq nag booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Minan moom mu jëm Iraq. jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Xuseynu bu mu génnee Màkka ndawi Amr ibnu Saïd ñu doon kilifa ak Màkka daf ko dogale dañ ko dogale booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite ñu ni ko léegi wëlbatikul ana foo jëm mu làng mu bañ daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat daal di terewu ku dëgër ku diis. Xuseynu daal di wéy mu woo ko ne ko yow Xuseynu ndax doo ragal yàlla ndax da ngay génn ci mbooloo ndax da ngay tasaare xeetu yonent bi ginnaaw bu ñu dajaloo. waaye Xuseynu dafa daal di tawil aaya bi rek ne ko lii amali wala kum amalukum antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluun maag sama jëf yéen sama jëf dañ ngeen ci li ma nekk waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. wax nañu ni Xuseynu daje na ak Faras Daq mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk. Faras Daq ni ko xooli nit ñi de yow lañu àndal waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Xuseynu daal di jàll waaye xamul dara yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil muy def nag ndoxi arab yi ndox moom ci romb rek mbooloo mépp topp ko. ci yoon wi la dajeek bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil. bi mbooloo Xuseynu moom mi déggee ni rey nañu Muslim ibnu Aqil Banu Aqil dañu daal di jóg daal ni wallaahi du ñu dellu te jotuñu suñu deret mbaa boog la suñu mbokk mos ñu mos ko. Xuseynu noonu la wéyee ba dem ci béréb bu ñu wax Xaajar foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi sunu chia yi kat war nañu ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk dara du la ci fekk. nee na mbooloo mi daal di tasaaroo li rek càmmoñ mboolem ñu ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer nañ dañoo daal di dëpp ba ña àndoon ak moom jóge màkk képp ñoo fa des. bi fajar jotee mu digal ay xaleem ñu root ci ndox mi te baril ko. noonu la Xuseynu jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax Siraaf
siraaf boobu fa la daje ak arme yi ibnu Ziyad ñu junni faris junni ñu war ñu ànd ak ñu wax Xar ibnu Yazid kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah ibnu Ziyad mu doon muxaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la ibnu Ziyad yebal. ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Ousseynou ci waxtu tisbaar Ousseynou ñi mu àndal ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jaasi. Ousseynou digal ñi mu àndal ni leen ñu root ci ndox mi wëgg seeni fas wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarloo. bi waxtu tisbaar jotee Ousseynou digal benn waaye mu noddu bi mu noddee mu génn mu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu dafa làmbaayu waaye di sol ñaari dàll ñëw xutba nit ñi